loolu ñu ngi bàyyi ko ci sëriñ bi daa am ko ci laaj yu bare bare yu teqali ko laaj yu bokkut mu boole yëpp tontu ko ca da ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada amma baad daat koy delloo nuyoo ne ko fa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ne ko sa mbind ma nga ma bindoon di ma ci laaj ay mbir yu bari te taqalikoo yegsi na ci man jot naa ci maa ngi la ciy tontu ne ko li ma lay tontu ci li nga laajoon ne ma lan mooy dëgg-dëgg àdduna xamal ne àdduna buñ ko waxee rek moo di dox ci diggante asamaan ak suuf fa dunya xibaaratun amma bayna samaay wal ard li dox diggante asamaan ak suuf nag ku ci bëgg dara te yàlla taxut na nga xam ne bëgg na àdduna ba tey nag li dox diggante asamaan ak suuf ku ci bëgg dara te yàlla doo nga tax nga bëgg ko xamal ne kooku bëgg na yàlla ne ko li nga ma laajaat ci ne ma lan mooy génne bëgg àdduna ci ab xol loolu tontu li mooy mbir mu ne nga gis ci yàlla mbir mu ne rek yàlla tax la caa jóg yàlla rek nga ci namm loolu mooy génne bëgg àdduna ci ab xol mu ne ko li ma laaj nag ci ne ma lan mooy dugal ci ab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi dane ko li ma laaj ci lan mooy tàbbal ci ab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi mu ne ko loolu mooy bañ noonu yàlla yi ci lu feeñ ak lu nëbb saa yoo xamee ne bañ nga ñi noonu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala na nga xam ne kon tàbbal nga ci sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi mu ne ko li ma laaj ci ne ma lan mooy waral wérug xol ak wérug yaram wérug xol de la koy sabab mooy di toog gaa yi xam yàlla tey yeggalee ci yàlla loolu boo ko dee def sab xol dana wér mboolem sikki xol yépp tawati xol yépp yàlla dana la ci saafara boo taxaw nag xiif bu diggu doomu nga xam ne moom bala ngaa lekk rek bàyyi ba xiif te doo dugal aw ñam ci kaw aw ñam mooy nga lekk reesagut nga lekkaat mais loolu moom boo ko wattadikoo rek saw yaram dana wér boo taxaw xiif bu diggu doomu te doo def nga lekk reggoo nga lekkaat danga am wéru yaram mu ne ko barik ay bor amee bor yu bari ak néew alal la nga koy saafara mooy taqoo di jàng suuratul Waaqia guddi gu ne te boole ci ak dëggal ak ak sellal soo ko defee day yàlla dana fay say bor te danga bari alal mu ne ko nag bu fekkee danga sàkku ci man ma ñaanal la ak ma jox la alal ju bari maa ngi lay jox rek suuratul Waaqia boobu ngir nga koy jàng guddi gu jot su fekkee alal ji ne ko bu dee ñaanal la nag na nga xam ne moom daanaa la ñaanal njëkk nga koy sàkku ci man wa amma duhaawu faqad daawtullaha tabaraka wa taala laka qabla an tatlubahu minni ayyuhal axul muhibb yow mbokk mu sopp mi bu dee ñaan ngay sàkku ci man de ñaan nga ma wax daanaa la ñaanal njëkk nga koy sàkku ci man ne ko nag tontu yi ma la tontu na nga xam ne ñu ngi bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare ci man mii di ko liggéeyal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin